xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Salimata Dieng di akub ancien chargé de mission bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di limogé ginnaaw ba mu amalee akub poste di daan ŋàññ régime bu bees bi jëmale ko si li ñu war a gën a daal di impliqué jeunes patriotes yi si li ñu leen war a gën a mën a jàppalee kookee di Salimata Dieng yëkkatiwaat na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab ñu daal di koy limogé ca biir présidence si li ni mel kii di Salimata Dieng ne lu leer ba am moom mooy que ne moom gëj naa gis kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw avant ñu koy daal di fal ne ginnaaw ba mu daan nekk coordinatrice ci JPS ne demoon na daal di seeti kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko jàppee woon ci kaso bi te ne bañ daan waxtaan ci activité wu parti bi si li ni mel lañ doon daal di àddu waaye nee nag ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di nekk akub chargé de mission ba tey ne mënut woon a daal di am accès ci kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye donte ne moom ci biir palais présidentiel la doon daal di xëy ne foofee du ñëpp ñoom ñoo daal di am accès ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nag kàddu yu mu jibaloon daal di wax que ne dañoo war a daal di xoolaat bu baax jeunes patriotes yi daal di leen di gën a impliqué ci vie politique bi ne kàddu yooyu rëccuwu ko benn yoon ne loolee da koo daal di gëm te ne ba muy amul poste boobee di daan yëkkati kàddu yooyee ne yëkkati ko woon en tant que chargé de mission waaye ne da ko yëkkati woon en tant que responsable JPS te ne li ni mel moom moo sabab rëccuut benn yoon kàddum yooyee mu yëkkati woon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.